su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex su ñëpp boole woon mel jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex. ñu ngi lay ziar bu baax Niass di la masawu coono di la présenté mbooloo moo xam ne ñëw nañ fi ñetti yoon yaakaar naa parce que ndigal li fii lañ ko jëlee woon mu nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy yëngatu ci faydu bi waaye ñu xamante ci association ñu xamante ci application bu ñuy woowee TikTok ñu nosewu nag ba mu jur association boo xam ne dafa nekk TikTokeur de la fayda ci message boo xam ne copié woon nañ ko ci yow gannaaw bi nga ñëwee Dakar nit ñi suñ nëpp gi yàqal nañu lu bari loolu nag ñu def yëngatu yu bari pour rek jëmmal pays bi waaye pour mën koo feeñal ci message yi nga xam ne ñu ngi koy jàngee ci yow bi loolu xewee nag ñu organisé woon benn programme fële ca Dakar tuddee woon ko 48 heures ñëwoon nañ fi sax ñaan ci la ndigal ci bés bi ñu waroon cee ànd ak Cheikh Mounamina ci conférence bi programme boobu nag ñu décidé woon ne dañ la ciy sargal ci bés boobu noonu ci Dakar mu nekkoon xadaratul juma ak guddik sikar bés boobu nag passé na gannaaw bu mu passé nag lépp loo xam ne yàlla indi na ko ci wërsëg rek ñu dajale woon ko mu bëri mu tuuti ñu ne nañ ko indi fii ci dëkk bi nga xam ne muy Madina ba démb buñ dajalee gooy am nañ 5 tonnes 500 ñu jëndoon ko ciment ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobu bagage yi nga xam ne moom lañ jëndoon nag pour indi ko yi ay engagement la yoo xam ne dañoo ñëw pour tàmbali ñu ne lii buñ ñëwee danañ la ko jox pour wane ne engagé wu nañ ay ndaw lañ yu pare pour ànd ak yow ci lépp loo xam ne yaa ngi koy jàngale parce que gis nañ message bu fort bi ngay jàngale te li ngay coppi ci yow gannaaw buñ ko defee ñu ngi ciy yëg suñ bopp bu baax a baax a baax a baax a baax parce que tamit référence nga boo xam ne adduna bi yëpp xam nañ ko rawatina ñi nga xam ne ñu nga nekk ci suñu ron su ko defee lii attestation la boo xam ne groupe bi ñoom ñoo ko defaroon ñu ñëwee dañ la koy jox pour kii bi andi kii bi daaj ko waaw xale yi ñoo doon góorgóorlu ñu ne comme que yow yaay suñu référence ci référence boo xam ne référence bu mat référence la ñu ne nañ góorgóorlu rek pour ñëwee wan na la mbooloo maa ngi nii ñu nekk association muy les tiktokers de la fayda dal leen ak ñu ci biti yëpp dañoo xajul ci biir alhamdulilah démb sax li ñu defal loolu moom xikma la parce que ñii ñëpp dañoo mébatoon fekk ko mu ngi leen fekk Dakar bi ñëwee bi ñu waxee loolu rek ñu ne waaw xalifa bi dafa yëg suñu bëgg-bëgg bi moo tax ay góor ak ay jigéen ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ñu ngi ci sa kanam di sàkku nga dénk ñu nga dénk ñu nga ñaanal ñu ñu gën a man lu gën a kawe loolu parce que ay nit ñu dogu la nit ñu bëgg lañ nit ñu xam fi ñu jëm ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal tamit ñuy jéem a feeñal lépp loo xam ne lu baax la ci faydu bi kàddu yi duñ ko guddal sëriñ bi parce que dañoo ñëw pour jël si dañoo ñëw pour jàng dañoo ñëw pour référé wu ci yow ñu ngi gàttal foofu salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum salaam. nuyu leen bu baax sargal leen bu baax ci seen dëkk seen pays sëriñ seen mbokk ak seen yaay ak seen papa rek ngeen fekk si. ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo taxaw rek pour ndax dëkk bi yéen a ko moom. ñun dañ leen koy gardeel rek yar nañ nekk ay garde dañuy ko mat. ndax lii ngeen nangu uy si ko rek nangu ko def moo leen di woon ne seen dëkk la. yéen a ko moom ñun ñu fi dëkk ay garde ñu rek lañ pour yéen. yàlla nañ ko mën a garder waxtu ween ñëwee gis ci lu leen sawarloo lu leen yokk cofeel jëmee ci pays bi jëmee ci borom pays bi jëmee ci waa pays bi ndax nit yàlla bindal na ko ne ko maa la bind te dina la dolli ndolleen googu nag yaa koy wut mu ne man yàlla am naa ndolleen waaye ut ko boo ko utee man may la ko boo ko utee nag ma may la ko donc utukaayu ndolleen nag bëri na lool waaye nag bi nga xam ne moo ci gën a dëgër mooy ndolleen bi nga xam ne yaa ngi koy utee ci yàlla di ko ut tam ngir yàlla ndax lii ngeen def nii yëpp ngir yàlla la ngir yàlla
moo tax ngeen jógee Dakar ba fii ngir yàlla moo tax ngeen dajale seen alal nii jox ma ko ngir yàlla moo tax itam ngeen di gént bëgg a def loo xam ne waxtu wuñ ne dañoo jëm suñ pays sëriñ rek ku nekk yëg ne ñi de dem nañ seen pays sëriñ yal na yàlla defal leen loolu yal na yàlla may leen dëgëraay yal na yàlla may leen xam-xam yal na yàlla yombal seen am-am ngeen bugg am yëpp ngeen am ko dëgg-dëgg taalibe Baay dinaay wax ne fu nekk rek ñoo fa yemale seen bopp waaye mën nañoo àgg fu nekk ndax yàlla may na ci lépp loo xam ne mu ngi koy may nit mu dooleeku yàlla may na ko borom taalibe Baay bi ay borom xam-xam yu matang ci ay université lañ ci ay borom alal lañ ci ay jeunes alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ci bëri ba bugg a dee te yooyu rek ñooy jox nit li mu bëgg ci àddina bon nag suñ ko amul ci àddina ba léegi kon moom ko waxee woon ci Dakar rek nañ toj bunt yi jàll parce que dara waratuñu tënk yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla nekk lii di ubbeekaay boo xam ne dañuy demati ci yeneen pays demati ci yeneen xaal demati ci yeneen yëngatuwaay yoo xam ne yëpp li Cheikh Ibrahima bëggoon moom la ñuy dëggal ndax Cheikh Ibrahima bëgg-bëggam mooy naka lay def ba doomu aadama jëriñu ci boppam jëriñu ci boromam jëriñu ci réewam jëriñu ci àddinaam loolu rek la Cheikh Ibrahima bëgg njëriñ pour doomu aadama rek la bëgg ndax li ko tax a jóg tukki yooyu ngeen xam yëpp tukki yooyu mu doon dem yëpp tukkiwutoon pour boppam nee na damay tukki ngir jottali message yu yonent Yàlla Muhammad damay tukki ngir jottali nit ñi ne leen am na loo xam ne moom la ñuy sàkku pour yéen moom lañ bëgg mooy saadatu dunya wal axira am teranga àddina am teranga alaxira moom lañ bëgg moom lay jóg di jottali nit ñi naka lañ koy wutee naka lañ koy amee alhamdulilah rabbil alamina yàlla may nañu dëgg-dëgg fekkoon ne déggu leen woon message yu Cheikh Ibrahima boobu dëgg-dëgg du ngeen ñëw bu ngeen déggutoon message Cheikh Ibrahima moom tam doon dëgg ci seen xol du ngeen ñëw su fekkoon ne du dëgg du dugg seen xol yi waaye dëgg rek moo mën a sotti dëgg rek moo mën a sotti yal na yàlla sottal seen message ni ngeen ko bëggee danaa bëgg ma sol ko yal na yàlla mottali leen mottali seen yëngatu mottali seen sàkkuteef ci àddina ak ci àllaaxira yal na yàlla def leen ngeen di sang fu ngeen mën ci nekk sang fii ci àddina bi sang ëllëg ci àllaaxira yal na yàlla yëkkati leen yal na yàlla def leen ngeen di ay modèle boo xam ne kuroy ci ñoom àgg fa nga jëm yal na yàlla def leen ngeen di ay référence parce que loolu rek mooy àggale nit fu mu jëm rawatina suñu jamono ju compliqué ji nga xam ne Baye nee na xale rek moo mun a waar moromu xaleem xale moo mun a jubbanti moromu xaleem te bon xale yu jubat yi soxla nañ leen te ñoo gën a bëri donc bon yal na yàlla gën leen a dimbale def leen référence nekk jubbuwaay nekk jubbantikuwaay ba nga xam ne di ngeen tabaxal Sénégal loo xam ne yéen a ko tabaxal yal na yàlla defal leen loolu yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla yokk leen jërë ngeen jëf ci teewaay bi jërë ngeen jëf ci yëpp salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.